bi alayhi salaam ñoo ngi xam ne weeru baraxlu jàll na lim jàllee nag ku nekk war naa seet boppam ba xam weer bu am solo woowee nan la ci def ak yàlla ndax topp na ko ca wala déet su fekkente ni toppoon na ko mu gën koo yokkaat ci weer wi ñu nekk di weeru koor su fekkee gàttañ woon na ci tam mu dab dabaatal ndax weeru màgg jàll na waaye wu ko gën a màgg ci lañ nekk kon nag mu nekkoon naa xool boppam ndax ak mooy yàlla ba léegi mi ngi des ci xolam wala déet su desee ci xolam ba mu koy jëf ci ay cëram bu tuub ko ndax weer la woo xamante ni sunu borom mën na cee laabale yaram yi ci ay bàkkaar ndax ci la wàcce woon alquran kon nag texe ñeel nag ka nga xam ne nii ma ngay jëf-jëf ju baax di ko denc ngir mu jariñ ko ëllëg texe ñeel nag ka nga xamante ni woor na bëccëgam ba taxaw guddi ga te def ko ngir jëm yàlla waaye ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon nag ku ci dogloo ku ci dogal ku woor wutal ko lu mu dog te def ko ngir jëm yàlla nee na loolu mën naa nekk ak njéggalam ci ay bàkkaaram man na koo goreel itam ci sawara nee na ku ci jox nit mu naan ngir jëm yàlla sunu borom tabaraka wa taala dana ko bëgg ca déggab Kawsara mu naan te naan boo xam ne dootul mar ba keroog muy tabbi aljanna te dana mel ne koo xamante ni goreel na ab jaam sunu borom nee na nag lii yonente bi alayhi salaatu wasalaam digee góor ak jigéen ñoo ci yem ku jëf lu baax te gëm yàlla yàlla dina la sàkkal dund gu tey ëllëg yawmal qiyaam te dana la fay lu gën la nga doon jëf bi nga nekkee ci àdduna kon nag képp koo xamante nit ki mooy seet rek su fekkee gis na ne sonal boppam ci topp yàlla moom la war a def su ko defee day dana sonal aw yaramam waaye dana noppal bakkanam àdduna ak àllaaxira waaye ku jéngu bakkanam itam di jëfe ndigalee di bàyyi tere ya mooy boyal na bakkanam loolu mooy liberté bu bakkan am waaye képp koo xam ne bëgg naa tàbbi aljanna ya tam nay tuub te weer bii ñu nekk nag weeraw tuub la kon nag nañ ragal yàlla te jublu ci yàlla te xam ne yàlla mi ngi xam li ñuy def lépp ñoo ngi ci weer boo xamante nii bëccëg bi buñ ko wooree guddi gi nañ koy taxaw di ko naafila ngir jëm yàlla waaye mooy weer woo xam ne jàng alquran la mooy weer woo xam ne jàng xasida yi nit ñu baax ñi la yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon nelaw kiy woor sax ak jaam yàlla la bu ne cell waxul dara sàbbal yàlla la lu mu fi jëf ci jëf ju baax sunu borom gën ko koo fulal te lu mu fi ñaan yàlla nangul ko ko te yàlla da koy jéggal ak bàkkaaram yàlla ñu yàlla boole defal ñu yëpp rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك طول لنا عمرا سهل لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين.